Assalamualaikum. Ma ne tey ma indil leen tey grill chicken waa ganaar bi laa am fii nii pare ma am fële nele garlic am jumbo am paprika powder am ginger am paprika lifin bi green paprika bi waa bi si ron dafa lifin safut waaye bi si kaw nii dafa xala saf waa nga am fii limon nga am fii diwlin léegi dañoo dem ndika walagum yi nii den ñu soog a ñëw léegi mu ngi nii moom wal naa légumes yi waaye paprika bi ma ko sotti nii si kawam nii waaw léegi fu mu nekk nii dama sotti limon bi waaw ba pare dama leen fàtte wax bi ma wal lii dama si def half kaani bu dija waaw kaani bu dija bi def ko dee jox xet bu neex waaw léegi limon bi la ñoo jaxas waaw léegi moom mu ngi nii jaxas naa ko nii léegi damaa jël nag lii ma kuppa ko si moom nag moom du am lifin naka la tuddaati sa du am mutaada waaw bi moom lii rek la di am dafay jaxas ko waaw léegi mu ngi nii mix naa ko nii ba pare léegi dama sotti nag diwlin bi moom tamit ma mix ko waaw léegi mu ngi nii nag mix naa yépp waaw recette bi nag moom si suma benn maam laa ko jëlee moom nii la dee seasoné ganaar waaye si biti lañ ko dee lakkee waaye man nag tey si oven bi laa koo def waaw léegi recette bi moom dama ko bàyyi woon mu toog benn 30 minutes waaw soo mu nekk nii léegi dañoo ñëw na pour lakk ko waaye balañ koo lakk dama suy nag fi poobar bi suy ni poobar si kawam poobar bi nag ku bugga mun ngaa yokka man suma xale yi ñemew ñooñu lu saf kaani bu baax waaye ku bugga mun ngaa yokka waaye léegi moom nii lañ ko grillé dama def ndox si ron teg ko nii moom si kaw grillage bi ma bàyyi ko nii nag muy lakka ba brown waaw léegi fu mu nekk nii pare na léegi dama ñëw nag yekka waaw léegi mu ngi nii nag pare na waaw nii la mel ñor na xom waaw ba pare liñoŋ bi seasoné ni ganaar bi waaw si laa tiba moom laa def nii moo liñoŋ bi rek waaw ba pare toxal si tuuti vinaigre jërë ngeen jëf